Salam alaikum, Mbok Sebi. Content nous l'en dit nous. Tay dañ fi déllu ci biñu défé caravane jaar teungé jaar parñi ñeu and ak yeen wër dëkk bi son ngeen suba ba légui yeen nga fi tok ñu ñeu fekk ci jambar Jibril Ndour ñun lepp luñu japon ci walu politique tay lañu ko gëna japp laaj leen ma lutax ma gën ko japp lutax président dama gis ay nit ñu téru ñu daw top ñu wax ak ñun nañu ñun dey dañu ñoo naxa nax ba nga xamne daw dootu ñu sax deglu waxu politiciens waye biñ la gisé nga ñew ñu xam la yag la deg gis sa taxaway ci rew mi gis ba ci sa xar kanam ne lepp lo xamne dafa jebbi ci xol da fay focc ci jeug ñu am yaakar kon tay lepp lo xamne li du moy won nañ ko politique fas nañ ci yene taxaw pour wolu la denk la suñu rew kon nak lolu bu la ko nit waxe yow da ngay yakarna sax nit ki xamula mu jaaral la fi nga jaar yeb wax la liñ fa def wax yakar bi nga am ñu la rik man rik camara liñ lay sante moy bul def ni politicien kon nak lolu buñ ci tolo da ngeen ñu sas sas bobu mom lañu jël tay fas ko yene waxe fi ci sebi koutane di dekk gor di dekk liggey kat di lepp jambar malen di birel ni ñun senegal lañu gëm senegal lañu am bo gisé ñu bayyi lepp duggu ci politique dañu gis né naxanté bi dafa baré nit ñi dañuy jëriño alalu réew mi pour ñom nax population bi ñu voter len ñu faté len li ñu diggé won ren ñu faté ko déwé lolu lañu bëgg mu dakk ci dëkk bi ba lepp luy alal ñu mën ko bok liggéey réew mi ba ñëpp gis ci seen bop ndax nak Sénégal amna souf su meuna jur ay dom yo xamné yi duñu loubal alalu rewmi amna ñu ngor amna ñu jambar amna ñu xarañ ñun de yaakar nañu né yalla baxé nañu bolé ñi ci ñooñu ñiñu xam nak jëflanté ak ñun bëss bu nekk dañuy sas bi may dogo duggu politique ñu bari dañ ma ngagne né ma loy duggu ci li nit ñi dañ lay sonal pour rien jaruñu ko mané len dét Sénégal ter nako parce que ñun Sénégal mo ñu defal lepp mo su ñoo fay deureum ci jang école ñu yoré ñu jangal ñu bañu am li ñu am ñu def ñu ci ay poste responsabilité ba bitim rew ñu wo ñu leen ligéeyal kon buñu Sénégal soxla ñu fekk mo am juroomi gom yu metti yu nara nek gomu déwalé muy gomu pauvreté manam ndol gomu ñak ñang gomu ñak xey gomu ñak karangé ak gomu ñak wër ñun waruñu bayyi suñu Sénégal ak ay gomum dañu wara faj gomi kon nak tay dinañu fexé ba faj gomi ba nga xamné ñepp dinañ ci gis seen bop niñu koy défé nak dañuy jéngu lepp luñu tek lu jot lu dul yoon ñu dindi ko buñu ko buggé dindi nañu bayyi tok suñu kër yi baña voté ci né ñepp dem voté ci amatul abstention ñepp jog voté ci amul politique intéressé wuma parce que bo leen voté wul ñom dañuy jëlat réew mi def ci lu leen neex ñaarël bi dinañu ñëw jagal lepp lu nga xamné li mo jagati ci réew mi